loolu laa ne xanaa gaañ yi Sëriñ Tuubaa bu bindoon mawaahibu rek doy na kon léegi lu nit bëggati lan la nit bëggati lu weesu lii ma wax ci mawaahibu te moo ko bind du luñ ko duural du luñ ko dara moo ko bind ci këyit mu ne tal ñu jox ko ñu koy jaay ñëpp di ko jàng jigéenu àjjana yi nañuy woy mawaahibu ña fa nekk di yor service nañ koy woy liimaan islam ihsan ku ko bëgg jàppal ci xasida gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na nga ko ci bëggal faw fu ñu ko jànge wala ñu xool téere bi wala ñu bind defal ma ku ko jàng na am taxi adduna am taxi àllaaxira moo tax nee na mawaahibu suñu borom da ko daan wax ne ko bëggal ma bindaat ko nee na suñu borom da ko wax ne ko bëggal ma maanaam boo bëggee ma bindaatal mawaahibu mu bindaat ko nii ma ko bindew recopier rek ndax xay su kër xore aw kuti bat jaata waaw nee na mawaahibu suñu borom da koy binduloo ndax nee na bañ ko dugalee ca yeer ma ca maayombe gas daal di koy mërësal ñëw ne ko taxaw ci ñu waxtaane yow mu dugg rek ñu def ko mu jàll ci pax ma nee na sëñ Moussa Ka nee na maa ngi nee na sëñ Tuubaa nee ba may dem ci pax ma maa ngi dégg jigéen heure ay nii ñu jàng mawaahibu ci suuf nee na maa ngi koy dégg te loolu sëñ Moussa Ka ko moo ko wax ci gisaw sa kóor loolu moom du lu ñu ko neer dégg nga ci dëgg de dégg naa ci ñu maandu ñu ni dégg nañ ji ku tedd gi sëñ Tuubaa mi ko taalif mu wax ni bu ñëpp saxoon ci di ko jàng sunu boroom di taw ay xéewalam ci seen kaw diir bi ñu toogee di ko jàng bu ñëpp saxoon ci di ko jàng ñuy tuur taw xéewal ci seen kaw fañ koy jàng te dootu fa jóg dégg naa tam ci sëriñ Saalix radiyallahu anhu mu wax ni sëñ Tuubaa waxoon na ni ñu ne ko mawaahibu de ñu ngi koy jàng waaye dañ koy yàq rek mu ni fuñ koy yàqe sax kenn du fa yàqu moom xasida gi fi ñu koy jànge sax kenn du fa yàqu donte dañ ko fay yàq sax te mënuñu koo respecté ni ñu ko bindee kenn du fa yàqu kon nag fuñ koy defee rek kenn mënta xam fan la toll ci tuyaaba ba tey sëriñ bi wax na ni xasida ak mawaahibu naafi ak jazbul xulóob ak muqaddamatul amdaax nee na ñetti fas lañu yoo xam ni gawar bu ko war te wàccoo ko dinañu daw ak yow ba diggu àjjana ñu jëmbeel la fa te dootoo fa génn xasida ak mawaahibu naafi jazbul xulóob ak muqaddamatul amdaax mu ni képp kuy gawar war ci ñetti fas yooyu te bañ koo wàcc ñetti fas yi dinañ daw ak yow ba diggu àjjana ñu sànni la ca biir dootoo fa génn ca ku leen takkoo kon mawaahibu li ci nekk am na ñu àgg si ni sax bu ñëpp saxoon ci di ko jàng kon kenn dootul wax mbirum décor wala mbirum ñàkk wala ngir ñàkk xéew waaye liñ koy bàyyi di ñamfale sax dafa loolu di am waaye léegi bu ñëpp saxoon ci di jàng mawaahibu naafi ñëpp di am xéewal mu leen di tawee fu nekk ci penkook ci sow kon xasida xéewal la te bu ñu seetee itam bayit yi ni mu toll di 166 bayit day dëppoog li mu laa ilaha illallah te laa ilaha illallah sëñ Xaamidul ci la yàlla dëxëñ lépp mooy baat bi gën bu doomu aadama di génne ci làmmeñam ndax boo nee laa ilaha illallahu mooy dàq nga lépp lu dul yàlla yàlla rek a fi nekk lu dut yàlla rek jaamu bi yàlla la yàllaa ko amal boo nee nag laa ilaha illallahu mooy yàlla rek mooy buur bi nga xam ni jaamu ko dina jur njariñ ñàkk koo jaamu di jur lor ku dut yàlla nekk fi yàlla rek a fi nekk dàq nga lépp boobu baat nag lim ba la sëñ Tuubaa jël adat ba tënk ko lu toll ni loolu ci ay bayit defaat ko mat fu ci yanant bi alayhi salaatu wasalaam nga xam da koo jël même lim bu toll noonu moom def ko mat fu di ko tagg yanant bi alayhi salaatu wasalaam ba pare ci biir xasida gi lahu usiru waaw lahu usiru mooy dafay junj rek waaw dafay junj rek waaw day junj ci biir xasida waaye da jaar ci turu yanant bi waaw ba xasida gi mat sëkk waaw loolu nag kon day wane rek mawaahibu naafi njariñ gi ci nekk waaw nga xam ne tey li mu laa ilaha illallah moom la sëñ Tuubaa tënkee 166 bayit tàgg lépp yenant bi alayhi salaatu wasalaam te nanguuta jaar ci tur wi ngir wormaal gi mu ko wormaal ak fonk gi mu ko fonk kenn ni ko sunu borom fonke te wormaal bi ci topp tam mooy xasida xéewal la ñaare kenn du sax ci mawaahibu di ko jàng di jàmbat ak ñàkk waaw kenn du sax ci di ko jàng di jàmbat ni daa ñàkk faaw yàlla may la ay xéewal nag daa yaatu buñ ko teg sax ci xaalis kese waaye ndimbalu yàlla
tawfiixi sunu borom jàmmam lépp daa dugg ci biir xéewal yàlla kon mawaahibu naafi xasida xéewal la ku ci sax rek di nga am xéewal adduna di nga ko am àllaaxira te sëriñ bi wax na ci biir ay waxin yu ko nuru buy dem ci yanant bi naan ko yow yaay fekk ku ñàkk nga woomalal ko yaay fekk ku ñëpp xeeboon nga kattanal ko ba ñëpp faale ko yaay fekk koo xam ni dafa meloon ni ko damm nga jàng ko yooyu yëpp kon day wane ni xasida gi képp ku taxoog moom bu fekkee da ngaa ñàkkoon di nga woomal bu fekkee dañ laa xeeboon dinañ mujj di la naw bu fekkee da ngaa amoon yu yàq dina mujj defaru ci tawfiixi mawaahibu naafi' kon xasida njariñ la xasida xéewal la xasida tawfiix la xasida la goo xam daal Seexul Xadiim nee na bu ñëpp saxee ci di ko jàng sunu borom sax ci di leen tuur ay xéewalam ci penk ak ci soow